asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. maa ngi nii bokk julli yëpp di leen baal àq te bale àq. maa ngi nuyu bokki taal bi murid yëpp te di leen jox ndigal leen di jiitu moo di ragal yàlla ak jaamu yàlla. yàlla kat ko rëgul yi mu bind loo ragal te loola moom rek yàlla la ragal. ku ne yàlla bindee loo ragal te loola yàlla ragal kon nag yàq ci yàlla mu mën a musle ñu ci damay ragal moo ko joxit la mu bëgg fàttaliku yàlla sax ci xadis mel na mboolum jullit duñ daje ba tasaaroo ci tudduñu fi yàlla ndara ñuy gën xëy xeet ñëdd kon nag bu ñu yàlla boole yéen fàttaliku yàlla te ñaan ko xew la ñu bari yi nga xam ne ko ñaan rek la bëgg moo jox la ko ñu koy ñaan xew la ñu maa ngi limaan ak lislaam te sotti xew la ñu ci noonu